li ñuy def it defuñu ko pour di ko jàppale mais dañoo jàppale dëgg dëgg gi nag féeteeg moom lii rek la ñun jàppalewuñ ko en tant que moom Ousmane Sonko mais dañoo jàppale dëgg ñun la coalition citoyenne le ne lii nu ko teg ci jaay doole la ñu jàppale dëgg leeral nag lu ci ne parce que ñu lu ci ne ci ñun luñ ci wax dañ ko tegal ay firnde yu leer nañ ni lii complot bu leer nañ la léegi nag loolu la ñuy yaakaar ñun dañuy jàppale Ousmane président Ousmane Sonko alors que ñun jàppalewuñ ko ñun dañoo jàppale dëgg rek dëgg nag wax dëgg yàlla bu xasee képp ku mu arrangé wul da ngay xoolaat sa bopp xam ne yow yaa newul ci dëgg parce que dëgg rek mooy bujj te ku gis mbir mi ni muy demee lépp luñ ci yëkkati rek da ngay gis ni gaañe daanu nañ même ki ci ndey mbind gi nga xam moom moo indi coow li yëpp moom boobam nee na la mu doon tuumaale tege na ko nee moo ko wax ñëpp yi dégg ci discours ni pare na ci waaye nañ na nekk ci complot bi moom it ñu koy wax looloo xam pour yàq deru nit ñi il faut qu'on soit sérieux